ama am na luñ koy déy ndeysaan ama ménage ay te lambalok ama seen matt na sengoor gi de. waaw bee moom chaque jour da koy matt. matt na ko ba mu yëg ko mu takk. boo yaa ngi lamb. matt na sengoor ga ba mu seere mu takk ko. waa Pikine na ngay lamb. kooku ay mankaañe la. ah ama seen Franc. ama sotti ko na dernier bitel. bu ko sotti ko présentation lay dem. ama tëj na lépp. am na lu ko sànni for na ko mi ngi ñëw. ay waay Samba. Franc ñaari sengoor la yor bu rouge ak bu weex. léegi mu leer présentation. Mali Ngoma Ngok. léegi mu leer de. léegi lu waay doon jaay mu lamb kay. doo champion d'Afrique. waaw. maa la ëpp doole. waaw. maa la man. waaw. maa la dàq bëre. waaw. coow yooyu yëpp. waaw. Ama di wax. waaw. Franc di wax. ah. présentation baa ngi ni. Serigne si su doon wax nag. boo ma daanee ma bàyyi bëre. ay waaw waaw. kon defaral say bagage xam ne da ngay bàyyi. mu ne ko mooy daanu waaye du ma daanu. ay waay Samba. Franc ne kon liw leer na leer mooy waxoon yaa waxoon boo daanoo doo bëre. mu ne ko na lijjanti daanoom. tey moom foo jaar am ko daanu. Ndeysaan lii rafet na. présentation la ñuy taxaw. waaw présentation. Franc langal na ko de. neexoon nañ de. yee Franc ëpp doole. Franc bu doole. yow Franc mat na tudd ma tabaski. parcelle daa amoon lu ñu manqué. muy ku mbër mu am doole. te Franc mii lu mu gën a avancé gën a am doole. bopp bi buy romb faar gi ngay ñaan ay waay Samba. tey am na 50-50. neexoon nañ ci mbooloo de 50-50. 50-50 la de. gone yi bëgg nañ combat bi de. léegi mu leer. ay Pikine ak Parcelles rek ak derby la. wër na yàlla léegi mu leer. ak Parcelles derby la. ñoom waa kër Ama Sène ñoom amuñu ku leen toogal ba. Sey Franc mi ngi noonu. Pikine kon tay jooya dina bari. Ama Sène tay bu daanee Franc waa Pikine dañuy jooy. la wax loolu. waaye Franc bu daanee Ama Sène waa Parcelles dañuy ree. waa Pikine duñu reer. Pikine moom bu leen Franc daanaatee. Franc am na lu mu yor de. yor na benn pot di ko yëngal. lii du soow. lii du soow. pot la yor di ko yëngal. soow moom boo ko diwoo da ngay niin. Père Ibnu mi ngi dugaat ci géew bi mooy ménagère Ama Sène. nee na ñu may ko ndox mu sëlmu. ah Franc lii daa mel ne soow muñ suukar la de. Sam jëlal ma bidong bi ba xam soow la. ah Franc sa sengoor yaa ngay wadd. wala nga abalee nga naan. ah bu si guuxee jox ma guux de. moytu la këpp soow mi yow. yow entraîneur bi naana soow mi. am soow kenn du ko fooy. demal jox ma Ama Sène. mais tey macha allah kanjee koy dimbali. non protestant bi la koy raxasal parce que li tax mu koy raxasal mooy que
Eumeu Sène coacham ñëwul kennam ñëwut kon c'est normal Kandji moo fa nekk moo ko mën a raxasal waaw da ko raxasal protestant bi fexal ko Kandji da lii ngeen koy def loo bëggu ci dara parce que lamb daa bari ay coow ak i détail ndeysaan yëngal na bopp ba ñëwal Eumeu Sène yor na biteel mi ngi koy suy Fara nee na ko def ma ko ma suyal nee na gis nga lim ma suy nee na ko gis nga lim ma suy lamb yaa ngi jàng rek waxal lamb ja ak jàng potub soow bee bugul mu tuuru ma ngi koy yëngal da koy naan wala mu anta da koy naan wala naanu ko saam da koy naan wala na lu ma la waxoon dana sotti ko na soow daw na lambalok muuma na yi maa yey muuma yow kii fan lay raxasoo lambalok de boo amoon mbër mu mel ni Franc Guédiawaye yee kon duma wax dara mais nag ay Sa Thiès nga fa waaye kaay ma wax la Balla Gaye lim def ci lamb kenn defagu ko ci lamb man ñàkkuma mbër mais kii ku mu nekk sa koñ nga am mbër Franc sensé na de waaw soppeeku na Franc ngi mel ni bukki Franc am na lu mu Franc ñaaw na de Franc ñaaw na yëngal ku nekk ngay yëngal ay waay Samba ëmba doxali na non lamb ji dootu fi am Wopopp final bi neex na cey bi final yee tëj saison bi neex na mel na ni ubbi saison ba la ilaha lol cey bi combat bii ku ko fàtte doo ko defet Franc daa bëgg a niin lamb ji yëfi mbapat lay def parce que moom daa gaaw lamb ko yàkkamti lii lépp préparation la moo grand combat be ànd mënul ñàkk feem yi da ceeb ay waay Samba mais est-ce que di taxul fan lay sangoo waa kii fan lay sangoo kii bu Franc ngi niin bat daa niin ay nee na ko fomp nee na ko fomp waay Franc moo ko def kat yow heure bii boo fi laalee soow yaa tey nga naa ma yaa ngi muuma ba pare di ñàkk déedéet xool ko muy joxe loxo yow bala ngaa joxe loxo da xaar ba wow waay nee na mooy fompa moom daa njaxlaf de mooy li nga ko tudde rek énergie Franc énergie xool ko ni mu koy fomp naxante fan dañuy ba jox ma Eumeu Sène maa ngi noonu lamb non ama lii boo si génnee ma kaala la ama digalu ma ko xeex Franc daa mën a dóor bëre bii du yàgg moo du anta gëj naa si Cheikh Béthio lii bu yàggee damay ne lii bu yàggee nax ma lii du yàgg cey Eumeu Sène mi ngi noonu di étiré wu nee na ko arbitre bi mayuñu la nga raxasu ñoom Franc ñi soxor na nee na ko mayu ma la wax na dëgg arbitre bi nee na ko may ma raxasu Sam joxol arbitre ba nee na ko may ma raxasu si toor xoolal ma ngay raxasu ci fële ay waay Franc nee na ko doo fi raxasu Ndiago bi day lamb de arbitre nee na ko may ma raxasu mu ne ko doo fi raxasoo Franc day lamb de waaw kësi bi dem ba koy defal mu ne ko demal yóbbu wax na dëgg moo ne ko daga niin Franc day defante de Ndiago bi ñam na avion si fini waa Pikine am sànni nañ ko beneen bitel mu ngi koy xëppoo lamb ji doy na waar de nee na ko daa niin ba tey naa la ko kii si toor la du bàyyi si toor daa am fayda de arbitre bu mag la sa waay dem tamas ko ñëw mais bu lambee bu ko gisul day wax moo yow damal ndànk yow looy bëgg a niin man Franc mi am na problème de
lu mu def. waaye moom daal lànk na ni kenn du ko baxa xool ko. nee na ko demal mu ne ko may ma sël mu ne. ah Ndiago ba pare na. sël mu na Ndiago pare na. nee na ko na fomp tànk. waxoon naa la ko ba mu diwoo soow laa leen nar nañu fee yàggal non lii dañ ko war a interdit soow ci biir géew avant signature loolu du yoon mu da anta am na loo xamante ne boo ko defee rek nga xam ne da ngay indi bëre bi lu yàgg. ah yàgg na de. ah waaw yàgg waay yow soow boo ko diwoo fii kañ ngay nii da ngay niin. mais soow mi tegtal la. mais nag ah. acca da ko war a teel a xëppoo. acca bu doon buñ la fompee rek boo xoolee baaxul ñu avertiser la. kon dina xool neneen. kay du demee nii. parce que temps bi mu def nii mënoon na ko nekk temps fort am. temps bi kay bu demoon làmb ji jeex na bu yàgg. bilaay ba mu daxee day fompoog léegi bu doon soufflé na ñibbi nañ. (18h55) léegi 19h jot. waaw ba tey lu xew ni lambalok am na ku ñuy xaar bu indi morceau ñu fomp. Fara demal nga fomp ñëw mu gaaw. nee ko tànk yi ngay fomp. man moom lii nanguwuma ko si mbër mu du anta. Fara ngay ñëw. saa yu jëmee mbër nag day lakk. léegi mu jeex de. léegi mu dawa dem kën. léegi mu. allahumma salli kañ commencé. léegi mu neex de. waaw parce que léegi ñu xool ba xam nokkute gi day jeex wala nokkute gi day continuer. bilaay maa noppalu man bu may reporter du ma tiit. bilaay Fara bu leen daanee dina bari ñu reeru. Modou Anta bëre daa metti. pied droite. bëre faral mbër daa metti. maa la ko wax. xala nga koo xam mu tollu fii. xala ma koo xam tey sama Modou Anta mi dem bay bëre grand combat. bu tolloo fii boo toogoon si nen du toj. maa la ko wax. tey xeex bu aw yoon a ngi. Macha mooy arbitre combat bi. Macha moo mën si. dimanche. Macha wuyu la. 3 août 2025 fii ci arène nationale. journée jàmbaar production. amma am na lum sànni mu jéggi Franc. Macha consulté na ay jugeam ndax pare nañ. ama de fële la Franc de fële la jëm. lamb ja ca lang ga. arbitre sifflé na. ama seen Franc. Franc jiital droite ama seen jiital droite. Franc day ñëw de. ama seen Franc. ay waay Samba. Franc ama seen. Franc day ñëw. benn jooy la. ama seen Franc benn jooy la. ama meb na benn jooy la. ama ngi wàññi distance bi. benn jooy la. Franc ama seen. Franc ama. waaw waaw. ama ngi replié wu. kaadara la. waaw waaw. Franc arrière na nee na ko ñëwal. daa bëri jom. Ndiago ba daa bëri doole dem na. bu ko kadaree du ko fa fekk. ay ama bul nangu loolu dem na. ama arrière na waaw. maa la wax loolu. Ali baax ba kuma. ah sama analyse ba baaxul. Ndiago bii. du la kadara lay yàq ko. sama paa ba waxoon na ma ko ñaar. ah baax na. oh. ama meb na. attention door mu kawo de. waaw waaw kaaw am na. bi beese bëgguma ko. ama ngi arrière. ama ngi arrière. stratégie. ama Franc. ama da koy natt day jeg saa yu door. ama dooral. Franc ngi ñëw. rak. rak. jàppante. rak. Franc ngi dox ci kawam rak. ama dooral. rak. Franc kor na ko door. ama fayu na. rak. ama ngi ca saako ya. ama ba génn saako yi da lay gaañ. rak. Ndiago bi daa bëri doole. jàppante loxo. Franc door na. Wopopp sama yaram daw na. Franc sa waay xoj na ko si saako yi. doole jaa bëri. ña nga ca saako ya. yee kii bu ñëwee da nga xam ne ñëw na. ama stratégie la bëri. waaw waaw. yee François bi daa diis. Franc arrière na. Franc ci biir géew bi la ko bëgg a jàpp. Samba Franc neex a faral. day dox sa kaw. yee la Ndiago bi daa bëri. ama seen Franc. ama bii boo si génnee ma kaala la. door. ama bii boo si génnee ma kaala la.
attention cong mu yeggul de. pop yaram daw na. Franc homme. gaa yaa ngay fuddutu. lu waay doon jaay tay mu lamb gauche droite. Franc door na. Franc bul sànni fayu. ñëwaat na taxaw. Franc moo ñëwoon ginnaaw gaa yaa koy koos. Eumeu Sène Franc. Eumeu Sène Franc. Franc Eumeu Sène. Eumeu Sène Franc. Eumeu tel na tànk ba. songo Franc door na. Eumeu ak Franc. Eumeu da koy dug. Eumeu Franc. Franc ñam na benn. Eumeu fayu na. daje nan. kor door. daje. kor door raak. raak. ay waay Samba daje nan. naax na ko. mbot na ko. Franc daan na Eumeu Sène. lambalok. Franc daan na Eumeu Sène ba toog ci kawam. Franc daan na Eumeu Sène ba toog ci kawam. doole jaa bari. Franc daan na Eumeu Sène ba toog ci kawam. Wopopp kii. cey Franc Ndiago. doole jee bari. cey Franc Ndiago. kii dana jeexal waa Pikine. Allahu akbar. kii dana jeexal waa Pikine. Franc daan na Eumeu Sène. bopp bi buy romb. la ilaha illallah. dara jey wet ga. yàlla daan na ko jël bu rëy. Franc daan na Eumeu Sène jël bu rëy. da koo naax. Eumeu Sène di mbot mu suduxal ko. Franc daan na Eumeu Sène. pep Ndiago ba jël na côté ba. ay waay Samba. Ndiago baa nga. la Ndiago ba daan na ko. ay waay Samba Ndiago ba daan na ko. laay lay la laaw. man de Ndiago bi bàyyi naa ko. pep Ndiago bi daa bari doole. pep Ndiago bi bari na doole. ay waay Samba fu waa Pikine jëm.